bismillah kon ñu tàmbaliwaat jàng bi insha allah daf la doon jàngal nan la maanaam rakka jàngal na la ab rakka ndaa ne la bu dee suba nga tari taaya mu jiit sëlmal bu dee timis nga tari taaya bu njëkk defaat rakka boo xam ne faatiha rek moom nga cee tari boo toogee doog a sëlmal léegi nag bu dee tisbaar nag tey lay wax bu dee tisbaar xam nga lim la njëkk a wax mooy julli suba moom julli ñaari rakka dong la julli timis moom itam ñetti rakka la léegi nag tisbaar ak takkusaan ak gée ñoom ñoo tolloo léegi nag moo tax mu ne bu dee tisbaar ba takkusaan ñaari julli yooyu ñoo yam mooy mu ne bu dee tisbaar mbaa takkusaan baa gee nag kon boo defee ñaari rakka yamal waxoon da ngay toog tari taaya bu njëkk jugaat dégg nga boo jugaatee def ñaari rakka yoo xam ne faatiha rek nga cay tari dégg nga door a toog tari taay bu mujj sëlmal xam nga li ma wax nee na bu dee tisbaar waa takkusaan ba gee bu fekkee danga julli ci mooy julli yooyu nekk ñeenti julli nee na soo defee ñaari rakka yow la waxoon ba noppi ñaari rakka yam waxoon mooy yi ma waxoon ci ginnaaw ñaari rakka yow yi waxoon ci ginnaaw mooy rakka boo xam ne taxaw nga tari faatiha ak saar rukkoo wax subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi daal di siggi ca rukkoo ba mooy siggi ca sëggaay ba taxaw wax sami allahu liman hamida allahumma rabbana wa lakal hamdu daal di dëpp sëb jë fi suuf daal di wax subhaana rabbiyal a'la allahumma ghfir li ñetti yoon daal di siggi toog wax allahumma ghfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wa'dini wahdini wa'fu anni wa'afini benn yoon daal di sëppaat sëb jë mooy daal di sëggaat sujjóot wax subhaana rabbiyal a'la allahumma ghfir li ñetti yoon boo ca jógee rek nee na loolu mooy ab rakka ñaari rakka yu mel ni tegal ne ñaari rakka yu mel noonu boo ko defee ba noppi léegi am nga ñaari rakka moo tax mu ne ñaari rakka yamal waxoon léegi nag da ngay toog tari taaya bu njëkk boo taree taaya bu njëkk daal di jugaat def ñaari rakka yoo xam ne faatiha rek moom ko cee tari kon di xamal ne julli bu fekkee timis benn rakka bu mujj bi faatiha dong lañ cey jàng bu dee gee ñaari rakka yu mujj yi ndànk lañ koy wax te itam faatiha dong lañ koy jàng bu fekkee tisbaar ak takkusaan itam moom itam ñaari rakka yu mujj yëpp rek faatiha dong lañ koy tari dégg nga rakka njëkk yi rek la ñuy tari faatiha ak saar dégg nga léegi nag moo tax mu ne faatiha rek nga cay tari door a toog nag door a toog tey taay bu mujj sëlmal dégg nga sëlmal wax na nee na sama may nga wax asalaamaaleykum léegi nag taay bu njëkk bi mu doon wax suba tey nan la tey taay bu njëkk tey nag la lay jàngal taay bu njëkk mooy lan moo tax mu ne taay bu njëkk mi ngi nii atahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadallahi salihin comme neex mën naa yam fii waaw waaye ba tey ku jàll moo gën daan ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu yam foofu kon taaya moom moo nekk noonu taaya nag am na ay façon yenn saa yi nga gis boo xam ne moom bi duñ bokk waaye nag bii moom wax dëgg am na solo atahiyaatu lillah azakiyaatu lillah atayibaatu salawaatu lillah assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadallahi salihin ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu
anna mu waaw wa ashadu anna sayyidina gis nga am na ñoom sax moom dañuy bind ashadu anna muhammadan waaye ma nga ne wa ashadu anna sayyidina muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu kon mën nañu yem foofu ok